internetu KS TV Sénégal dal leen ak jàmm ginnaaw ba ñu ñàkkee artiste bii di Jean-Paul Dalméda ak journaliste bii di Fatou Kiné Deme ba tey njabootu artiste yi di leen jooyte noppeeguñu ba tey ña ngay des di singeem ki nga xam ne moo di alioune mbaye nder moo ñàkk rakkam bu jigéen fële ca Tiwaawan ci bés bi même la ñàkk ki nga xam ne it moo di doomam bu jigéen ñu bokk benn bés te moom alioune mbaye nder ci lu yàggul dara rek ñàkk na ki nga xam ne moo di soxnaam ñuy ñaanal képp koo xamante ne nii génn na àdduna rek yal na leen yàlla yërëm te yeexee ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf yéen ñiy safoo KS TV Sénégal.